xamal la mënoo yéeg ci kaw ci gars yi te jaaroo ci ku mel ne man. pourquoi ba. si parce que dama faa nekk. déedéet ci buntu bi nekkatoo fa grand. ah non yaa ngi juum fii champion nga mel nekkatoo. non yaa ngi juum. wallaay maa la non bu ma génn ci làmb da nga dégg ñu ne dama sibil. non sibil yow. non dafa naka da nga dégg ñu ne dama sibil. tey yow. voilà boo xoolee maa ngi dégg léegi ngay wax ni. yow Ama Baldé Boy Niang Sa Thiès yéen a dugal. ñoo bëreendoo waaw léegi ana ñu ñoom fu ne ak yow fi nga ne. wërsëg yemul ci làmb wërsëg yaa ngi dugg si cadre wërsëg. non cadre de wërsëg. xam nga nga dugg si cadre. xam nga ñoom boobu ba tey ñu ngi bëre yow yaa ngi bëre. oui ma xam nga tax nga dugg si bëre di def xam nga bëre di arrière pourquoi pas. léegi xam nga dugg si cadre wërsëg moo tax man la wërsëg. man dama dam toog. combat yi nga dama toog Boy Niang amul 6 défaites. sori ma ñëw Sa Thiès amul 6 défaites. sori ma ñëw. waaw pourquoi Boy Niang ñaata défaite sori waaw Sa Thiès amul 6 défaites. Boy Niang ñaata défaite la. 2 défaites la Sa Thiès. Boy Niang ñaata défaite la. Boy Niang ñaata défaite la. ñaata amul 6 défaite défaites. Boy Niang 5 défaite la. waaw amul 6. Ama Baldé amul 6. waaw man maa am 6. waaw man maa am 6. te nga gën leen nekk xale. te ma gën leen nekk xale. man maa ngi jëloon non ñun ñëpp 88 lañ. waaw mais. ñun ñëpp 88 lañ mais fi nga ko wéer du foofu. gannaaw maa la mën du foofu boo ma mënee da ngay jël avance ma jël avance man ak yow bu ñu ñëwee bi jël jour boo ma daanee ma xam ne yaa mën. daan na ay njool ay géant de ay ponkal daan na ay géant. waaye ba mu waay. kon yow lii du combat su ma léegi lii du combat. man ba dëgg lii combat la wala du combat man laa bëgg. Souran tuuti da nga am faay. ci bëri dóor d'accord naa mais doo ma daal. da nga am faay ci bëri dóor. man bu may béré ak faay ak man li gars yi wax rek. sans blague da gis nga man ak yow suñu doon bëri. man ak yow suñu doon bëri. man ak yow suñu doon bëri da ngay doyal sëkk puisque da nga am faay. déglu ma wallaay mënoo gis sama faay. yàlla mi ngi ciy mënoo gis sama faay. billaay mën naa gis sama faay. ku dul yow non xam nga ku dul yow laa wax ku dul yow. déglu ma ku dul yow mënoo gis sama faay. ku dul yow mën naa gis faayam. yow xam nga moo tax loolu maa ngi bëre yow man daf ma arrangé si côté maanaam bu nut bëre nii ma daan la fi maanaam yokk ndam quoi nii ma daan ci sa xel la yow xam nga ci sa xel la kii dama ko saal bi muy bëre daanu ma man bëri may daan dañuy am doole di bëre teg mais kii moom day bëri teg non kii tegul kii da lay xaar nga jëm laa boof ak wala di la jéem a nga ni combat lan moo tax nga ni combat yaa ngi sóoraale yooyu ay boof du ma booy kenn man kenn du ma nax man du ma màggatu kenn dama lay wax lu leen na man du ma màggatu kenn non maanaam lii combat la. man bañu ma dàq xam nga la ma doon combat la. kii maanaam ñi mu bëreel kii bëreegul ak ñoom. loolu du dara waaw dañuy waxtaan li nga bëreel bëreel guy yaa ngi bëgg bëre moom. waaw dañuy waxtaan rek. waaw dañuy waxtaan soit la man Moussa Ndoye laa soxla Gris 2. yow doo ma tànn sama adversaire. non may xool lan mooy soit. waaw non tànnalu ma sa adversaire non maanaam dama réegam. sox lu réegam Moussa Ndoye Gris 2. Doudou Sané. bañu ma ko sax Doudou Sané sax moom a gën a rek. ba bëggul lu yomb nag de kii nag bokk ci mbër yi tànn de. man du saane ma gënal lu mu mënte am. non moom ci xam nga combat yoo xam te ne tey fii nekk am seen senior champion la mais gars juróom nekk bu bëri du saane da ciy jóg boo ko daane da doon ko war a boole ko gis nga Tony doo kayaa fi kii daa mën na daan sax mbëru làmb nga mbëru làmb dafa na maa ngi ñëw mu ñëw rek mbëru làmb nga yàgg na mbëru làmb mooy ñëw bu bisu làmb mu noyé ñu jàpp ko bëre loo ko daan ko dafa am ñëw mbëru làmb mooy ñëw bisu làmb nit xam waaw wuñu ma doomu aadama nga fiis mais 6 dafa bëri de wuñu ma am naa 6 défaites dafa bëri de am naa 6 défaites wala nga dem ba jigéen roi des arènes doog a am 4-3 dem na may waroon na fekk nga jigéen roi des arènes 6 dafa bëri si mbër mu ndaw waaw mais loo xamante ni mbiri yàlla ak man sama carrière suma destin moom lamb da ngay jël xam nga amaguloo def moom xam nga amaguloo def lamb moom mais amaguloo def ñaari combat nga am déglu ma lamb ñaari combat dama laaj tontu la parce que grand mënuñ taxaw yow ñu toog ñu leen di Eumeu Junior combat bi ndamam la moom lañ gis te yow man jaar ut ay roxo génne sarax ndam ni ñëw si man kon ci ban combat la woon non comme dama koy jox exemple mbiri yàlla yi muy wax foofu noonu ñaari mbër nga gis ñu leen ndam laa ngi ci loxo bi mu xëy tourné changé lamb génn si yàlla yow yaa ci génne yàlla. non génne yëpp non yow yaa ci génne yàlla. non moo ne wax nag dama la ne boo daanoo ni mbiru yàlla boo daanee non sa philosophie yow yaa ci génne yàlla. non pas loolu. non yow sa philosophie yàlla mooy dogal nag. d'accord mais sax léegi yow nga tënku nga. benn affaire. waaw dama d'accord tey. ndam ne mu ngi si kii tey. bi arbitre bi suuf leen ndam laa ngi si moom. ñu ni tourné waat nañ dem léegi ana yàlla. mais loolu est-ce que am na. mooy non Lamine loolu tontu bi non loolu tontu bi. pourquoi léegi non loolu léegi nee nga kii. moo jekku yow génn nga sarax kii am ndam. c'est parce que yàlla suñu borom tudd na bu yàgg na yaa war am ndam. parce que loolu am na bu laaj arbitre bi lamb ji. léegi yàlla suñu borom tudd na bu yàgg na yaa war am ndam. waaw mais mooy moom sa waay ceddoo moo koy def. Badika ndax loolu am na arbitre bi man ceddo laa nag. non man du ma ceddo man du ma ceddo
man dongo bi Cheikh Ibra laa man dama ceddo te damay wéeraate lu métti yàlla mi ngi ci mënoo maa wéer lu métti barki Cheikh Ibra mun naa laa teg lu raw lu métti billaahi wallaahi suñ doon bëre booy man ak yow arbitre ne frère dag jëngi maa la man foofu man góor yàlla bu jàkkaarloog man neew maa la man arbitre suuf leen ma dumal billaahi maa la man dafa naan Kalmu Ndour de. duma xale bu ñuy duma Kalmu Ndour. Kalmu Ndour nga naan Kalmu Ndour dafa am faay dafa may fay. non dafa am faay bëggul koo xam dama ko wax Tonnerre bi ñuy signature mu wax ni yow jargandal yi ngay def ak yooyu magan man nga am lu gën a garaaw loolu man yàlla moo mën na too bëre spectacle man damay forcé lamb man bu ma rusul woon sama supporter man na ma may mbër war ndoom ma doog a tourné bëre yàlla dafa mën nattu bëre nit ñi bëri doole bis manuma ko dama boo ko defee say maasuwaar dina la sax dóor waaye lan may masuwaar man jël naa ko bu ne war nañ ma ndomba dóor nañ ma non mais doo encaissé dañuy waxtaan non mais doo encaissé dara da ngay wax ak ragal non ragal doo encaissé benn mbër moo ma jaaxal doo encaissé non doo encaissé mbër moo wóor ni kii day xeex wala xeex doo encaisseur te doo xeexkat yow xamoo ni nga non doo encaisseur te doo xeexkat acca Batika. man benn affaire moo am si lamb man déjà sa loxo jubul déglu ma rek sa loxo jubul waaw d'accord waaw mais d'accord mais gis nga ko duma Tony Junior waaw te doo gaaw gis waaw parce que da ngay wor bëre naa da ngay wor ci biir bëre si biir lamb da ngay wor sama combat ak Tonnerre laay doog a takk gaaw pour jàng xeex billaahi wallahi wa taala si laay doog a dem Morok dem fay boxeur ay millions pour xeex te li ma fa demoon yëpp réussite naa ko xam nga la moo tax loolu mooy bi ñu seetaanee combat Tonnerre yi dañ ma ni fii nga koy jaar Tonnerre boo xoolee dugg naa si biir gardem jox ko ay coups yëpp laaw yëpp dama ko moytu benn jigéew ma te maa ngi ko jigéen face au face maanaam comme dama ko réussite moo tax ma la ni yow wallahi maa la man ba waaw mais mbër combat Tony Junior mënoo maa mënta bëre gu ñu làq Tony Junior làq 3 mois kenn gisu ko xamul lu ñëw mu ñëw man làqu ma fu may entraîné fa laay entraîné continuer ñëw gàmmu ngeen a yàgg na. bandi la gàmmu gi yàgg na. non doo bandi gàmmu gi doo bandi waaw mais mooy li ma la wax rek xam nga man Lamine man ñii ay champion la mais man dama la ni Gris 2 laa bëgg béreel Sokh Franc Doudou Sané. Doudou Sané ñoom ñëpp tooñu nag man waaw d'accord naa France ak moom man ñi ma bëgg a biral moom leen dafa am sax non ñi ma bëgg a biral ci lam waaw mais Franc moom laay bañ a non dégg d'accord naa dégg nga li ma nee na moom la gën a bëgg bëre ci la non expliqué ñu lan moo tax. day benn kàmb gi day dem jël ma dafa am lamb dafa am foo xamante ni ay kutubu da ngay bëre ñi day ñi après ñu di xool combat gi ak non dafa am leen sax gisa dem jël ama seen gisa dafa am d'accord rompe jaar ay mbër yoo xam daan forza daan ay morom daan ñëpp lamb moom daan rangale ñëpp xam mais nag Franc champion la mais tey bu ëssee fii si lamb naka gërëmee Ama Baldé parce que bu du woon loolu du yéeg fii Ama Baldé moo taxaw ni Franc mii rëmbe nañ ko waaw dañ may déglu rek moo tax ma ne làmb nit ku ne gis nga ko fu mu yéeg am na lu mu yéegee da leen a daan Tyson 2 yow yaa ngi ñuy doon dox sa combat Tyson 2 ci am yàq xam nga dama bëgg bëre moom bu jotee damay jël dëgg yàlla moom teg ko ci table rek xam nga dama bëgg bëre boppam am de yow da nga ne Tyson 2 ñi ngi dox sa combat moom am de waaw mi ngi noonu te Franc dafa daan Tyson 2 daan Forza daan caatu Yoof am de yow sa combat daan Serigne Ndiaye de waaw léegi loolu lépp dëgg la mais damay déglu ma la Franc man dama ko nangul kii du jox ma Franc xam nga la ma doole Bébé Gouy Gui du jox ma Franc ndax am de mi ngi noonu mais yow tey bëree goo fi ñoo xamante ne bëri nga champion mais am na ñoo xam dafa des ndax yow tey waroo bañ kii nu mu waay Tyson 2 waroo koo bañ caatu Yoof waroo koo bañ combat bi bu ñëwee wax yëpp ay combat bu ñëwee suba ma jël am na ñoo xam bu ñëwee suba combat yooyu mais dama ni tey yow fi may waxee déggoo ma xam nga la ma def fi may waxee léegi wante leen sama rak yee dëkk yow Poutine combat ak yow tey boo ko bañ yow grand li nga wax déggoo ma dama la ni xam nga bëreeg nit ak bëgg bëreeg nit waaw bu dee bëgg waaw ñaan naa yàlla bëgg a bëri Franc loolu nangu naa mais man tey su ma taxawee ni Franc laa bëgg war a bëre loolu sonal sama mais lan moo xam naa ne duñ bëre mais lan moo doon ñani tëri fils ma laaj ba man da nga bëggul bëreeg man wala nag ma raw ci lamb non neen da laa mën foofu mais loolu mënoo ko wax nit ñi di ko gëm fii ak daanu loo ma ambër tànk daanoo ko xam nga moo tax loolu fan la may mëne non man waxuma moo la mën dama am lamb yoo ñoom ñi li may gis nii man 3 ans mi ngi nii yëkkati ma weñ 3 ans mi ngi nii yëg sama entraînement yëpp man contact kese laa gëm 3 ans mi ngi nii barki kii du ma bàyyi ma fen man su ma yëkkatee weñ dofu nit laa xam nga dofu nit ponkal bismillah Tony sax bu wax may taxaw naan carrément ñëwal ñu bëre man ak yow xam nga lan la man maa am envie ne aw ma ay adversaire xaaral ma ñëw sori xaaral ma ñëw sori ma ñëw ma ñëw du booy kenn non wax na la booy nga doo champion nga kenn dinante wu ko man dama ne aw ma xàjj ak seen yàlla moo dogal tey ji ñu toog man ak yow di wax mais aw ma xàjj ak seen
tey jii man ku dama ne ku ñu ma jox damay bëre. te bëre ma ak kenn pour dem daan damay bëre nit pour dem duma la. dinañ ci ñëwaat dinañ ñëw aussi ci sa waay borom calaf bi moom mi nga xam